الحمد لله زي القرآن والكرم ثم سلامان هذا الخلق كلهم الحمد لله زي القرآن والكرم ثم سلامان grand yi lay fay grand xana di am contentement rek di am ndekte bu bax di ñaanal kep ku fi tew rek ma lay ñaanal yalla di am contentement bax parce que nit mom aduna may xane niñ ken mën leen jënd mais niñu wax ci xañu relation bu rafet mom moy indi li kon damay sante kep ku fi tek tankam rek ma ngoy sante o grand xam nga li mom vraiment day wax ne warna mëna xalaat lu ëpp li wa parce que nit ki bu fekke amna no mer rek yaakar naane bo xewle suñu borom mëna def sutura ba nit ñi dina ñew fekk ci la wa man ne mu nekk lo xamne vraiment dama ci am mbekté at contentement parce que li vraiment contentement la dal yoxté la ci man dal vraiment wa di ñaanal kep ku fi tew rek ma ngi lay ñaanal yalla wa li def man damay bayal dal ñi fi tew ñep dama leen bayal yalla wa yalla mo am fay yalla leen yalla fay wa non man vraiment bimay organiser bimay bëgg inaugurer bergerie xalaatuma foire bi parce que nit bu fekke amna no xamne mel nga ko mel ko dooma adamay
lepp loy yotu rek suñu borom dina tek loxo am mo tax ñi sante yalla lolou diko sante yalla di wax na aduna yar rek mo am solo waaw nit ñi kenn mënu leen jënd grand mais yar rek nga leen mëna won ak ngor ñu mëna nek ak yow waaw di sante yalla rek di ko am contentement di ñaanal kepp ku fi tek tankam rek vraiment la sante di wax na élevage xam nga ñun ñep ben lañu bokk nday ñoo bokk bay li rek da fay wone élevage ñun ñep ben lañ parce que ku nek bay nga sey te ñew fi té da mënon am yeneen yo xam tane mënon doko dem doxi ji waaw tout dama dey dama sante tammi fami bi di wax na lepp sama yaay la parce que vraiment dama xene tay bu deme ba melni rek ñom ñoo accepte lepp wa kon ñom dama leen di sante sama yaay di sante sama soxna yi ak sama soxna frère yi bayiwuma kenn dal ak sama xarit yi bayiwuma kenn ku lim joom may ni ñep di ziar ñep di contane di am contentement bu baax dal vraiment xam nga ki mo moy kobi ba ki mo moy kobi mu nek vraiment espoir bu doy war ba ki moy kobi mu nek espoir bu doy war bo xam tane vraiment dama élevage nako baye xel parce que adam ñew na fa à 16 mois def 112.3 lolou dama ne espoir la ci élevage sénégal kon nako ya nako éleveur baye xel mu nek xar bo xam vraiment géniteur la wa ku ko xam rek xam ay arrière param da ngay xam ne xar bi géniteur la machallah ñel bi ki doom rakay la at may soir bi at family fi nek ñom ñofi nek comme lima doon wax sank rek man duma bëgg bok ci de saturer damay waaw bo xolé tay berger bi niñ ko doxalé tay bo xolé ci souf amna 4 box ci kaw amna 2 box mais bo xolé box bu ci nek tay bu fekke comme ki fimu nek dama fi damay préférer 2 femelles ñoy nek at mom bo xolé box bi stop moy fima taxo box bi stop bo xolé ay 4 femelles la fay baye bu dé bi stop tamit benen bi bo dama ay 4 bu dé box bu maga mag bi bo la baye ay 5 femelles 6 bu dé ci kaw fofu dama fay denc yenn mbotay xam tane tay vraiment fi lañu juddo ma yobul len fofu non pour ñu nek ci kaw mon bo xolé sama xat duñ saturer parce que bëgguma xat yu saturer parce que après day yaq da fay après am lo xamne da koy yaq motax vraiment duma bëgg xarit di saturer damay bëgg di liggéey ci qualité rek waaw motax duma bëgg xarit di bari waaw mais grand xam nga xar damay wax na jur mom yalla moko teral waaw te ñi vraiment ñun dañ leen wara dolo ñukkal parce que ñom dafa am lo xam ñom dañ koy def ci jur kon ñom li ñi def ci ñun tam yoon lañu koy ñu leen koy dello man damay ne xar lepp luñ ko defal rek jaaduna waaw waaw tay xar effectivement ne ko xari ci ni lañuy ni lay condition yi leen tek ñom dina leen jaaxal xari prix lañuy jar leen ñom dina leen jaaxal waaw kon sante yalla dañuy wala day wone aduna mom day dox te aduna bu lay dox da ngay dox andat mom waaw sante yalla rek jerejef content na grand ma ngi leen di sante bu baax di am contentement bu baax di am mbekté ak téway bi ngeen téw ci kër gi vraiment waaw ma ngi leen di sante bu baax baax xale bi neena ko ñu ngi ñu wara ñew daba xol nga isa daba hey dama ne xol isa mu xol bi ñu ñu ya ko sa dom ro atir la kada prof dom ro
atir damura atir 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 damura de dom bagdad ouais hein ñu na bagdad def maceration non waji ndal dama am nday ñu fi ñu fi ñi ñew nañu wa ñew nañ de ñew nañ de si senga hari lay wa isa khawina lay jak si sema demir wona la lu aisa ginaula makmi ay mustafa automobile lay way mustafa sama lever be dina la wel ida khay makmi ay mamadou lamin mande nawna la dama lay wel way isa kha bilay dafa joba ngey Sutubla Giorgio Bilaiwo Sutubla Giorgio Bilaiwo Sutubla Giorgio Bilaiwo Wainala I want my tafajo Wainala Lu aisa ginaula Lai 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 Musa fajo bai Sama elevar bi
ñu ngi leen nuyu yeen tamit di leen fay wa suñu Elevage TV di contant ci yeen bon bima ñëwé invitation vraiment sama yegg yegg bu banex la parce que machallah fekk na fi wax deug yalla mu liggéey BGD bi liggéey bu mucc ayib ba paré ma fekk fi tamit ay sujet de qualité fekk fi requin di doomu gaynde bu doy war ak doomam yu rafet machallah ta amé mensuration wa fekkana fi aussi benen mal wala bu wex bi da nga xamul num tuddu mais vraiment il est excellent parce que à 16 mois ñu nat ko saladam wa mu def hauteur 112 wa lolu record la te boko xolé rek xamni ki ndanan la gis na fi doom bu mu tawlo aussi machallah champion la nga limu tawlo dal na xel donc vraiment di rafetlu liguey bi da may rafal bax liguey bi parce que isa dafa nek ko xamanteni nanguna investir élevage te wax deug yalla bo fi ñewé xamni base femelle mi ngi fi xari aussi machallah résultat mi ngi fi donc diko ñaanal rek limu sumni moko xam mais diko ñaanal dal yalla defal ko ci lu kay njottam ba ñu deg ko fep fu ñu deg champion dal ñu deg ko fa inshallah man may tuddu Ndiamé Gueye berger di Thiawane Mar nek Niakourap sa nak da fay sama way sama xarit doomu ndey Amane Mbaye momako présenter te depuis lors ba légui vraiment ni mako xamé won la ko xamé ba tay so bi may inaugurer sama bergerie vraiment bobu lañ doga xamanté mais dafa déplacer ñeu ba sama kër 7e fekk bis bi donc motax kon bu xewle tamit wa munu ñu ñak baña ñew wala wa di len remercier yeen tam bu baax merci beaucoup jerejeuf ginaaw bi ñu sante yalla julli ci yeenbi sallallahu alayhi wasallam di sante suñu ñaari wayjur di sante suñu serigne di serigne Saliou Mbake di wax ni ñi ngi nuyu mbokk éleveur yépp kenn ku ci nekk sa tour ak sa sante di jaarale ci nuyu bi nak Issa Khassise mi nga xamne ni tay mo fi dajale nit ñi wax deug yalla li ñaan luyé bass yomb na luyé sèche yomb na mais nit ñi mom kenn momu len kenn munu leena defal ludul yek ak bëgg te Issa bisam bi vraiment loolu mo waral tay dajé bi yépp machallah Issa lima ci mëna wax lin moy surtout nit ko am yar la nit ko am téggin la nit ko am respect la ci doomu adama yi Issa vraiment élevage partage lay def Issa gis na ci mom lo xamanteni tay ñi nga xamanteni ay tout tank lañ ci ginaawam doon ay éleveur yu ndaw Issa mi ngi leen di jappale ci lu bare suma nexé mën na ko tambalé ci sama jëm ji di man di ngoppa mom Serigne Saliou Mbake xam nga éleveur yi souvent li leen gëna convaincre du berger yi muy xari mo fi dajale nit ñi té Issa suma ñëwé ci berger mën na la ci mom lay muju mais dañuy wax ci xari ba paré li fi ne nga xamanteni tay kër éleveur bu ko dégg yaa ngi doon fexé am comme lu démé ni am jotu pour ñëw visite ci xari ba paré di soga wax ci berger bi mais Issa vraiment machallah Issa xari dañ ko délo ñukal xari dañ ko délo ñukal Issa limu def ci berger bi xari ñoko délo ñukal wallahi azim mala watal Issa vraiment dama nan lu ñëw guluma jaaxal mais lu ñëw man ngopa duma bét ci Issa ndax Issa nit la ko xamne ku gëm limi def la ci élevage ku bëggit limi def la ci élevage Issa ko xamne Issa ci qualité rek lay dox Issa ci qualité rek lay wax ba bo duggé ci berger bi fim toll ni éleveur yi dañ leena tégal ay 16 mais dañoo tok fim toll ni vraiment contané ci li Issa liggé ci élevage machallah man xar lay wër xar fi depuis une heure ba légui ligne ma ngi fi doyaluma ma ngi waral no dem tengeej
mais vraiment isa yaram ak teginam comme nima ko waxe rek mo fi dajale kep kuy éleveur tay machallah yaangi fi ñi bëggu ta ñew seen yonek seen message mi ngi melna tul ak mala fim tolni wallahi azim waaw isa dal diko ñaanal yalla rek limu bëgg moko xam ci walu ligéyam bëgg ko ci njabotam yalla nako ci yalla suñu borom defal ba élevage am gëna jëm kanam inshallah rabbil alamin suñu élevage tv dama na ñak ko sétam worul ñak ko gis worul té vraiment linda yow surtout wallahi hazim dama na élevage daf la delo ñukkal té delo ñukkal gogo dama ñaan yalla suñu borom yalla nako yalla def mu jaaré ci man mi delo ñukkal lin bay man ngopa mu serigne salih mbake ma ngi ñaan yalla kep kuy éleveur bo dégg le sama message bi ni manam nga jappalé ma ci nga xamné bëgg na ko def ci katunu yalla inshallah rabbi élevage tv dal ci kaw ci kanam inshallah rabbi inshallah jere assalamu alaykum wa rahmatullah aliyun aidara berger du cheikh tijani mo len di nuyu di len ziyara di len bal ak di nuyu wa keur suñu élevage tv ak ñi len di sétane ñep sen soppe yep ñi len di bégué ñep di len wax né ñew nañ ci suñu kër ñew nañ ci suñu yef ay wax ma sha Allah ndax jëm ji mom li ñu ñew tébé tay xalé la ci at waye mag la ci xel ndax ku ko xam ci élevage bo né Issa Cissé wallahi turum yegg na fo xamné jëm ji aggu fa lan moko fa yeggalé baxam yarom jox nit cër buma djumul ne mën na ne ci ñi mujjé jox xar ci la bok kon amna luma xam ci mom waye dafa am leneen luñu boole muy mère Nogoy Seck di suñu yaay wax deug yalla ku xam mère Nogoy Seck xamne nonu rek la Issa Moramel Issa suma koy xol da fay am luñuy wax naan magatu gologi day setu dom ji fek ko fa ne ko yaay loy def munako damay set munako jaruko xol ma boma xole gis ci sama bop Issa suma ko xole sama bop la ci gis en tant que éleveur sama bop la ci gis en tant que être humain sama bop la ci gis en tant que xalé bo xamantene wax deug yalla mu ngi def lu bax ñu ci jëm inshallah wax deug yalla li da ko mérité nak li lu ndaw rek la Issa limuy ami dana ñew ci kanam inshallah rabbi ndax bu so xol baxé nga yéne ñepp jam di jappalé ñi ci suuf comme sama émission yu bari lamay wax ñi ci kaw nañu yor loxo ñi ci suuf ñot di leen ñu ñew ci kaw fofu la Issa tollu kon ku tollu fofu tay programme yi ma am yépp dama ko famu daal né besu Issa bi mënu ma ci ñaka baña tew yalla nako yalla defal jam te ko loxo ci daraaje nabi sallallahu alayhi wasallam ani lun may ni wa sunu élevage tv man xam nga mom wax deug yalla mbecte rek parce que saay ma gisse sama wax éleveur may contane xam nga lolou la motax may waral di wax chaque fois foire yi c'est des milliers de rencontres tay itam ñu ñew ci inauguration wax deug yalla sama petit frère Issa wax deug yalla mu nek wayu ñep ma ñew fekk fi sama mbokk éleveur yi ñew aussi fekk fi xar yu doy war ma sha Allah donc sa xol day sedd rek waaw wax deug yalla berger bi mucc ayib la très honnêtement wax deug yalla parce que wax deug niñ ko defere so xolé da ngay ne fi sax ñi di wax rek xari mom fi ñu nek nit ñi sax pratiquement ñoo fa doon nek donc ça veut dire que tayé élevage pratiquement mu ngi dem ci kanam wax deug yalla donc diko féliciter bu baax ñew aussi fek fi ay xari yu am xari yu exceptionnel très honnêtement donc Karim Maysa yi femelle yi wax deug yalla jeune mâle bi espoir bi ñom ñep dañoo doy war donc motax wax deug yalla sama xol dafa sedd wa di ñaan yalla tamit wax deug yalla liñ fi fek yalla barkel lepp wa di féliciter encore Issa wa merci waaw assalamu alaykum mbokki internet yi yeen abonné suñu élévation bi ñu ngi leen di nuyu waat bu baax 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 di présenté wu muy khasum kan borom groupe élévation bi numéro 1 ak 2 donc nak sama gis ci inauguration bergerie bi nga xamné mom moy bergerie bu Issa di bergerie Mbalo Seck en tout cas man dama je trouve que c'est une très bonne chose parce que tay xam nga mu nañ wax né élevage communication daf ci am solo li yépp façon communication la de xar yi bax def rat bergerie bi inviter éleveur yi ñew nga bok ak ñom waxtaan ak ñom fook ñom rek ñom mais amna ay remarque yi bari yo xamné vraiment def na ko ci inauguration bergerie parce que tay gis nañ ni tay foire amna
mais terawul bo ñewé parce que da ngay gis ni presque majeure partie éleveur yi ñi ngi fi tay té aussi gis nañ tam réseaux sociaux yi presque ñi ëpp ci ñom tam ñi ngi fi lool rek dalay wone vraiment Issa ni ku bax la ni ko xamné wax deug yalla joxna mu gëdd bu baaxa baaxa baax réseaux sociaux yi mais aussi amna relation yi baax ak éleveur yi donc lool dal vraiment bokk na ci li nga xamné vraiment sama gis gis la ci li nga xamné mom moy immigration berger bi gis nga tay fo sanni matu mutak parce que lutax parce que ay relation yi rafet la yo xamné vraiment Issa amna ko ak éleveur yi en tout cas lolou moy gis gis bi nga xamné vraiment amna ko ci li nga xamné moy immigration berger bi mais aussi fekk nañ fi ay xari rafet vraiment parce que sank ma ngi dégg père Dawoud mu koy wax muy lu am solo luñu wara bayyi xel bala nga défar berger yi da nga wara am xari bax ba paré ah way défar am xari bax ba paré so immigré ak ce berger yi bu ko défé nit ñi nañ mëna ñëw vraiment apprécier environnement bi mais apprécier aussi qualité xari voilà donc bu ñu non salam ni nuyu akul élevage gi yépp di ziarat bu baax baax di nuyu groupe élevage tv di nuyu lin bay ak koy en compagnie muy ki nga xamanteni moy khasum kan di rafet lu baax baax sen liguey sen tay fi dara nak ñi ngi tew fi ak ki nga xamanteni moy Issa mu ñew muy borom berger bi nek ki nga xamanteni wala mu nek ki nga xamanteni ku ñak ñaan la tay ñew fek liguey bu rafet bi mo wara immigrer li nga xamanteni tay moy berger bi ñu wara tew ñew présenter bi comme wa union des pro lu rafet nak ko gisse da ngay xamne li rafet na Issa mi ngi doxal élevage c'est ku xol ligay bi rek ñeu fekk berger bi nu melni rek nga xamne vraiment Issa mi ngi doxal élevage dañ koy ñaanal rek mo xam li mu bëgg ci élevage bi yalla nako suñu borom defal defal ko tawfi ak taysir parce que élevage li la soxla ñu melni mom tamit élevage da ko soxla te li tamit royu kay la quoi vraiment ñuy contant ci ñep di rafet lu taxaway bu baax baax ok Aline assalamu alaykum Aline Mbaye ma lay ziar donc di le bëggé di ziar téléspectateur sur élevage tv yep donc Aline Gueye la des éleveurs aussi du président Union des Pros donc Issa de sunu way invité ñu ci inauguration bi muy lo xamné mënuñu ko wone wouté manam mënuñu ko wone wouté il fallait ñu téwé ko donc représenter ko xam nga soutenir ko jappalé ko té gis nañ ne berger bi machallah rafet na torop waaw mucc na ay amna sécurité amna hygiène xam nga hein avec les vidéos de surveillance et tout hein machallah vraiment yalla nako yalla barkel yalla nako yalla barkel et puis ay champion rek judd fi waaw mu am ci lu kawé ndortam waaw assalamualaikum nuyu dans len man ma ngi tuddu amina dama am contenté mecté féké inauguration bi machallah c'est la première fois nak may ñëw ci inauguration Issa mo vraiment ni ku bax la mu dané ko xawma ko sax daadu mom ko présenté mais machallah contenté ci lu mu def parce que li ni yombul da di ni yom machallah donc am bicté ak contenté machallah bama ñëw gis fi nit ñi xamanté ñi xamanté né ñom ñoy ñëw xol xar yi ak yo